man maay champion d'Afrique moom du champion d'Afrique champion CEDEAO. li ma am foofu noonu le 3 août laay dem jëli indi ko Parcelles. le 3 lay gëj a dugg Pikine. mu daan ñëpp boo leen ragale woon. ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon. nee na su ma ko daanee mu bàyyi bëri góor ca wax ja na préparé dégg nga na préparé bàyyi bëri. dinañ talente maag moom la ko doole maa gën a feer maa gën a nekk der. am dégg naa da nga am doole yow boo amee doole man lan laa def. le 3 bi dafa ma neex. coow li léegi mu jeex. coow li buy jeex ak i jooy lay àndal ay rongaño mooy tuur mu ñibbi. moom buy ñibbi du xamee yoon bi day fàtte daalam ci biir stade. ba le 3 yaagatul. jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jambar News mbokk yi nuyu nañ leen am kontaan ak mbégte bu baax comme niñ leen koy defalee saa su ne yaakaar naa ni ñu ngi Parcelles ku wax Parcelles wax suñu papa Père Ndiouga Dia ngeen xam ko ci làmb mu nekk koo xamante ne bokk na ci ñiy préparer Franc ci combat capital bi mu jëm yaakaar naa ni nag démb ku ne xam na ne waa Pikine magum Pikine yi commencé nañoo génn ndax sama papa Sadio Ndiaye wax na barki démb gis naa Père Tine am na keneen koo xamante ne jël naa ko Pape Thiam Fadia ñoom ñëpp wax nañ ci combat bi nga xamante ni ci la ñu jëm ma nuyu Père Ndiouga laaj ko moral bi est-ce que le moral est bon bi mu gisee shooting Eumeu Sène bi ban gis-gis la ci am Eumeu Sène macha allah mu ngi ci état ma nuyu la bàyyi la nga nuyu mbokk internet Père maa ngi lay nuyu baax di la siyaar. Jili maa ngi lay fay di dellu di sant suñu borom tabarkalla si di muslu ci seytaane di nuyu axlu làmb yëpp di nuyu Sénégal di nuyu diaspora bi. di nuyu Parcelles Assainies 1 ba 26 di nuyu chute bi Jambar di nuyu ki ko moom di fils Mansour Ba fils de Père Ba et de Adja Dramé di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax ah jili xanaa dellu santat yàlla rek li may njëkk a wax mooy Parcelles Assainies nañ préparé pour le 3 affaire yar ak i teggin parce que Parcelles Assainies yar ak teggin rek moo fi am moom lañ ñu bàkkee 1 ba 26 yar ak teggin rek xale mag ndaw góor jigéen yar ak teggin rek lañ ñu bàkkee rawatina ki nga xam ne mooy borom bis bi di Mansour Ba yarul lool bokk ñu bari xàmmewuñ ko rawatina kii sëgg di bëre muy Franc yarul lool joxe cër lool man mi seen bàyyi nag rawati nag man lonte yar rek ànduma ci lonte teggin ànduma ci lonte sutur ànduma ci ma leen di ñaan daal ngeen mobiliser ci yar ak i teggin ñu ànd jóg ëmb sunu mbër ngeen ëmb seen mbër ma ëmb sama doom ndax maa ngi dégg ñu naan damaa nekk ak ñoom rek déedéet samay doom lañu man damaa sol ci. loolu waxi Père Sadio la mais dinañ ci ñëw waxi Père Sadio bi dinañ ci la kon ok kon donc na Parcelles Assainies jóg ñu ëmb suñu mbër ci yar ak i teggin mu dem ñu daan ëmb seen ñibbi saat ci magu yàlla ak mbaaxam ak kattanam bu yoon jaar fa mu daan jaar bu ko yoon teggiwul dem rek daan ñibbisi. mais Père daan ëmb seen mi nga xamante ni macha allah keroog bi ñu gisee shooting bi xam nañ ni mu ngi ci état te liggéey na macha allah entraîné na ci combat bi bëgg na bis bi est-ce que daan ko dina yomb Père bi nga gisee ëmb seen gis shooting yi. non gis nga nag lu la bett na yaakaar woon. non dara am seen mënuma bett ndax fetal boo fekkee bi ñu koy sox tëll ji du war a la dàq fetal boo fekkee bi ñu koy sox bu ne tëll waroo tiit kon donc dara am seen na wax dëgg yàlla du ma bett boo ma waxee am seen ni mu toll dayoom dayoo Franc foo koy féetale. xale la Père xale bu am doole jaadu na mais mag moo xamante ni ba léegi génération saxaar gi daan daw Ndar ak train bi daw aéroport Dakar gi xam nga dund benn te lépp saxaar la noonu la demee mais jamono ju nekk ak la cay xew saxaar boobu jamono jooju lañ jamonte kon nag jamono jii ñu nekk nii gone yi ñoo yor làmb ji ñoo ko téye ñoo ko seere amee gone yi de kon Sa Thiès bokk ci ah kay bokk ci ndax barki démb la mujj a daan. gone yi Balla Gaye 2 bokk ci. barki démb la mujj a daan. gone yi Bombardier bokk ci. barki démb lañ mujj a daan. gone yi ñi ma lay wax nii ñëpp Eumeu Sène da leen a boole daan. waaw d'accord mais barki démb la mujj a daan barki démb rek la Sa Thiès daan Sarko sama doom. waaw mais jël bu rëy jël bu baax daa daan Sa Thiès. dama ne barki démb la daan Sa Thiès la daan Sa Thiès daanul Franc de parce que c'est pas la pareil du benn. dama la mbaarum tëgg mi or na fa dugg xaalis dina fa dugg waaye kenn ku ne xam na ne or ak xaalis du benn.
Père Sadio bi nag gëm naa ko de. Sadio day man mënu maa gëm yoo xam ndax fekkoon boo fekkoon da nga ne ma waxi Balla Beye ji gëm naa ko. waxi Mansour Diop gëm naa ko waxi Papa Diop gëm naa ko. waxi Dégol gëm naa ko ma mën la cee tontu waxi Sadio Ndiaye mënu ma la cee tontu ndax Sadio Ndiaye man xam ma ko ci mbër ci simb laa ko xam gaynde ah loolu laa ko xamee di ci li ma xam rek laay wax déedéet du ma fenn nag li ma xam rek laay wax Sadio Ndiaye li ma ko xamee mooy simb takk gaynde Ndiaye gaynde Ndiaye ma rawaat mu ŋaax loolu laa xamee Sadio Ndiaye kon ci loolu laa mën a wax fekkoon nga ne ma Dégol nee na wala nga ne ma Balla Beye nee na wala nga ne ma Mansour Diop nee na wala nga ne ma Papa Diop nee na laa d'accord ana ñooñu. ana ñooñu ci ñooñu génn guñu dinañ génn. ah mais ñu ngi bëgg a yeex nañu génn. nañu génn xam nga kat laal limal parce que Pikine man c'est le seul Parcelles Assainies waaw. mais Père Sadio daf ne ampleur bu ñu ko doon wax ci làmb Eumeu Sène la ndax ki la daan 2 fois Bombardier dafa daan Modou Lo Balla Gaye daan Modou Lo 2 fois te ñoom ñëpp daf leen a boole daan mu ne ma Eumeu Sène c'est le meilleur kon bu ñuy tudd ay Modou Lo jël combat bi naan Franc Modou Lo mooy lieutenant Modou Lo moo koy gunge Modou Lo moo koy kii loolu du benn ci làmb. c'est le meilleur Guédiawaye c'est le meilleur Mbour c'est le meilleur peut-être extra mais pas Parcelles Assainies Parcelles Assainies moom du fi meilleur ndax dafa naa ba mu fi duggee la mu fi fekk xam na ko ba mu duggaatee la mu fi fekk xam na ko te la fa fekkoon ba léegi mi ngi fi tuxuwul demul bougéwul mètre mi ngi fi te le 3 lay comprendre. le 3 lay comprendre. mais moom li mu wax mooy deret moo ko yëngal yow nag Franc benn booy la bu dëkk ci parcelle nekk sa booy nga di ko jàppale mais moom Eumeu Sène deretam la wax na xaw ma nan ngom moo jur diw maa Eumeu Sène cousin am lenken la mu jël doomam fils de Sadio jox ko man nag bi mu waxee noonu xaw naa tiit ndax fils de Sadio combat bi passé état bi mu indi Eumeu Sène moo ko préparé Eumeu Sène moo préparé Doudou Sané bërki démb mu daan Serigne Ndiaye Sadio bu waxee loolu am na fu mu ko teg de. xam nga deret nga ma wax ñu sant Diop ñu ngi fis di sitilat jor Diop waratuñ fas gàdduñu fital dëgg la wala dëgg. dëgg la père. kon bu ma waxee deret nañ ne ki lay rey mooy ki la gën a jege muy sa mbokk ki lay jëriñ mooy ki nga sori te nekkul sa mbokk man Parcelles Assainies baay laa fi maam laa fi mag laa fi nijaay laa fi man dama jaboote Parcelles Assainies may seen baay xam nga baay a neex yaay sama baay ak dama bëgg nekk sa baay du benn yaay sunu baay ak dama bëgg nekk seen baay du benn man yaay sunu baay laay dégg kon baay laa. wax ju yàqu la ñu ngi koy doog a dégg bu ñu xam ne Sadio Ndiaye ba léegi ñu ngi doog a dégg kàddu googu ci moom te defe naa ne bu fekkee carrière Eumeu Sène la bu doon saa mën a 90 yi jàll na kon mbokk xëy na mi ngi doog a feeñ mais ñun xamuñu ko woon. mais père Eumeu Sène ne moo ëpp doole Franc fuuf nag la ci teg moo ko ëpp doole te bu ñu jàppantee ci bëre ñu bare weddi Franc te nee na ko 30 secondes dafa bëri ci champion bu mel ni Eumeu Sène mu di ko bëri ak Franc Eumeu Sène kon gëm na ni lépp lu Franc wax mu ne ko wàññil ndax yaa ngi wax rek doole ji sax gëmu ko nee na presque Franc pëpp la. xam nga bu ne màpp doole Franc fukki junni yeneen juróom dëgg la loolu rek la sañ a wax ñëwul la toog ci benn plateau na Franc moo ëpp doole ñëwul la toog ci benn plateau na Franc ma dàq bëre mënut a toog ci benn plateau na sax Franc moo ma dàq xeex mënut a toog ci benn plateau na Franc moo ma ëpp fit loolu ñëw ko wax bu ko waxee ñu weddi ko foog mu dëggal boppam. Franc dàq bëre fuuf. Franc dàq bëre. Franc dàq bëre moo dàq xeex moo ëpp doole moo gën nekk xale. lu mu am ci làmb yi. ñëw bëre daanu dem ñi bi. gaw ma ko. làmb dama ne lu làmb bari bari lu xam-xam bari bu dee téeméer bari lu xam-xam bari Bombardier ba Bombardier di Bombardier da nga may ku bëri Gris Bordeaux ba Gris Bordeaux di Gris Bordeaux may laaj ma wax la expérience moom naan daanu lu mu bari expérience lu mu bari na nekk téeméer expérience lu mu bari na nekk téeméer mu benn rek si exploité waaw exploité benn rek nga ciy def ak na nekk junni sa tête na nekk junni sa xel mais benn rek nga ciy def. ñu bëre si looy doom ana Franc. booba Franc mi ngi fi nekk gone ko tuuti diraam. kon war naa def ndànk ci mag. déedéet dama ne la fii Air Afrique moo fi nekkoon. dama ne Air Afrique fi nekkoon. Air Afrique moo nekkoon fi dawatul.
Massilia daw déggoon Massilia jiitu la dawatul da nga daan xëy fii war a dem Makka def ci yoon ay at léegi da ngay xëy dem añi ji France dafa añi ji Makka jamonooy changé jamono bu changé lépp ay changé kii xale la mi ngi ci buntu làmbam di dem di ñëw mag mu ne mën na ko freiné da ngaa wax li la neex wax li nga bëgg say gaa dégg ko moo tax nga di ko xamee teewu ko fenn kii xale la ku ko daan xale ku mu daan xale la daan Franc xale bu ndaw la judduwul bëgg li muy def nag marqué empreinte am dat si fii voilà kenn du ko fekk ci la mën a gàcce naan déedéet c'est pas vrai non amul du mbapat du arène heure bu ñëwee ci fulla ak fayda la wax jom def détermination dem ñibbi mais kooku loo ko mën a wax lu dul lii may wax. tamit musul bëri ñu ne cam. dëgg la ak jom lay wane fulla ak fayda ku jàkkaarloog Tafatine. kenn wetuwul dóoral ma dóor kaamil xeex ak moom jàpp Bombardier dóor ko fàqat ko Gris Bordeaux yóbbu la ardo père am ma sama doom la comme nekk Franc nekk sama doom déglu li wax bu baax am ma borom jom la bërekat la nangul naa ko ndaanaan la ci biir làmb du yàq bis doo lépp nangul naa ko waaye lii may wax dama bëgg ñu nangul ma ko man tam ki ma dajal xale la xamul luy metti yorul jabar yorul doom yaa ngi may dégg sëgg dëtam la xamul xelam du tey sëgg dëtam la xelam du tey waaw Eumeu Sène lan moo koy daan bëre rek ci fulla ak fayda bëre rek bëre mu tuwee su bëre te xëfi nekk nooju caxabal fàqal dóor padd tëggum rañaan fiir la jéggi la dem sa yoon dëbb la sol lalle la wër la ndomba fii la ceinture la teq la caxabal la kolmu la mais leneen newul ci làmb lu dul loolu. mais ñu bari nee nañ loolu nekkul ci Franc de. nekkul ci. Franc nee nañ poids bi mu jël dafa bari. Franc ndax poids bi dafa jël bari. ñu bari waaye les jours yi la ñu comprendre loolu moom dinañ leen ump ci écran ndax dafa jël poids wala jëlul poids ci sama kàddu man moom dinañ leen ump ci sama xam-xam man les jours yi la ñu xam dafa jël poids dafa yeex wala dafa gaaw les jours yi lañ koy xam te man du ma waxantu. Eumeu Sène dafa am wax bu am solo bu mu waxoon. muy ban. nee na Modou Lo bi muy bëreeg Boy Niang daan ko bëreeg Ama Baldé daan ko bu doon moom lay bëreel 3e combat bi du ko daan te Franc dafa dugg Pikine am fa 5 ndam jëm ci Eumeu Sène te Eumeu Sène mooy dañ dëpp gi fi mu toll nii. ama bi muy bëreeg Modou nawloowu ko woon seen salaamaaleykum ji njëkk tegul woon Modou fenn Modou bëri loo ko 72 heures daan ko ci ay minutes action bu mujj bi ay minutes la ay secondes la xalaat bu sew ñu daan ko ci mu dellu soit gëmul ne Modou fa mu taxoon ma nga fa Modou ñëw wan ko lu gën a pire loolu kon mun ma wax ci Modou dara naan bu muy dugg Pikine bu njëkk woon ci man du ak si fii loolu mu ko waxee rënd ci ndox la dama koy tuxal sànni ko fu la càll foofu la Franc toll. foofu dama ne Franc gone la xale la li mu yor moo ko moom te xam ne fi ko lamb yóbbu ak fi ko lamb yi bàyyi Franc xam ne li mu bëgg de door de passe asini door de nun Franc ci boppam xam ne fi ko lamb yi yóbbu moom xam ne qu'est-ce qui se passe champion la man ñëpp nag jafe na mais moom champion la. Père Sadio de nee na Franc xam na li koy daan te bu arbitre ne prix bi li mu wax ni mu bëreeg Ama Baldé na dox ci kaw Eumeu Sène ñëw comme moom mooy xale moom mooy wut si nañ ko bàyyi mu ñëw. boo ma ne woon Balla Beye nee na xam ne lii daan. Père nag waaye dégg nga ma expliqué boo ma noon Balla Beye xam ne lii daan wala nga ne Mansour Diop xam ne lii daan wala nga ne Papa Diop wala nga ne ma Dégol danaa mën a waxtaan yow mais Sadio Ndiaye bu ne woon xam naa ni ñuy tekkee ngeen bu cimbu diwo karité diwo poudre léttu leen di seega mais li ma xam ci moom lay wax mais mënu maa wax Sadio Ndiaye ci làmb ku bokk ci gétt gi naan ci meew. bokk ci gétt gi te sàmmi woo jege wu gétt gi doo naan ci meew mi. Sadio sàmm na am na doom juy bëri. am doom ji ngom mi doon dama ne loolu laa tax a nekk. Sadio bëri na ay mbëru Pikine yoo xam ne damaa bëgg nga déglu ma fiis Sadio bi mu ciy toll mbër ëpp ko woon. fiis xam nga ne yow ma sa état xam nga ne yow sa papa laa man te fa laa mu wulee ñaay fa laa raame ba ak si fii dama ne ba ma waxoon ci Mansour wala Papa Diop wala Dégol laa këpp micro mu wax ma lii dana am lu ma ci jéem a sax jiixi jaaxa mais boo waxee Sadio Ndiaye du ma ci tontu parce que sax ma ci tontu xaw ma Sadio Ndiaye ci làmb yaa ngi ma dégg bu baax wax ma keneen mooy wax Sadio Ndiaye. le 3 août nan ngeen fas yéenee ñëw arène nationale ëmb njaago bi mu fas yéene bëri nag combat capital loo xamante ni yaakaar naa ni ñu bari dañ ko échec ci seen combat 14e combat 14e victoire Modou Lo moo ko defoon 15e combat am daf ko ñàkk Franc bu daanee Eumeu Sène day def ci taarix loo xamante ni mbër musu ko def ci làmb waaye buñ ko daanee nag mu topp ci tànki Modou Lo. ndam de yàllaa ko yor
waaye séntu nañ ko noonu ci maggu yàlla ak mbaax ma tëdd nga am waaw ndam sama borom ma ko yor ndam borom bi moo ko yor tabaarkalla si sëriñ bi ngay ñaan la sa day ñaan kon jaam ñëpp ci ñaan rek la ñu baaxoo moom la ñu yaakaar kan la ne ñaan muy suñu borom yal na yàlla defal ndam mais le jour si daan ëmb franc ci nañ ko daan ëmbee ci yar ci teggin ci confiance ci moom mu am confiance ci ñun parce que mbër confiance la quoi boo déggee diw ñëwul ak diw ñëw naag ànd naag moom ak ànd la moom manque de confiance de mais parce que Asine ñun ñëpp doon am confiance ci li ñuy def bokk ndey bokk bàyyi maa leen mag foofu ñoom ñëpp mën naa leen bàyyi boo ma fekk entraînement da nga naan samay morom lanu ñun loolu la ñu àndee am ngëm-ngëm ak yaakaar ci fi ñu jëm te yàlla def na àndi leen boole xol yi lu ngeen wuti ma ànd caag yéen te loolu ñu ngi koy travail guddi ñu ngi koy travail bëccëg pour loolu diggante am Parcelles Assainies bañ fee jógee mais ñaan nañ bokk ndey bokk bàyyi ànd takku nekk benn buñ ko defee liñ bëgg danañ ko am te duñ sonn loolu lay sàkku Parcelles Assainies 1 ba 26 sàkku ci mbër yi nga xam ne ñooy takk ngam biir Parcelles Assainies sàkku ci ki nga xam ne mooy li tuccu leeru Parcelles Assainies muy Modou Lo sàkku ci ki nga xam ne mooy sunu papa muy Père Ba di bàyyi xale yëpp di bàyyi ñëpp buuf ñëpp jaboote ñëpp di ko sàkku ci monsieur le promoteur nga xam ne tey jii gàcce ngalaama moom lekkul bàyyi Parcelles Assainies bu ko neexoon mu dem defi leneen wala mu doxi leneen te kenn du ko mënal tus waaye lam am ma nga bokk ak mu ngi ko bokk ak askanu Parcelles Assainies boofu biir Parcelles Assainies dawul daayul heure boo ko fëggee mun la maa ngi ni boo ko téléphone mu wuyu la kon damay ñaan daal ñu nekk benn bokk ndey bokk baay dem la 3 jëli ndam li indiwaat ko biir Parcelles Assainies waaw loolu laa santaane man tam kontaan naa ci ma lay jëfal bu baax a baax a baax di ñaan site bi yàlla nekk grande télé bëtt frontières yi di wéy ñu koy seetaan partout dans le monde jërëjëf mon fils. man maay champion d'Afrique moom du champion d'Afrique champion CEDEAO. li ma am foofu noonu le 3 août laay dem jëli indi ko Parcelles. le 3 lay gëj a dugg Pikine mu daan ñëpp boo leen ragale woon ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon nee na su ma ko daanee mu bàyyi bëri góor ca wax ja na préparé dégg nga na préparé bàyyi bëri. dinañ talente maag moom la ko doole maa gën a feer maa gën a nekk der. am dégg naa da nga am doole yow boo amee doole man lan laa def. le 3 bi dafa ma neex coow li léegi mu jeex cooli buy jeex ak i jooy lay àndal ay rongoño mooy tuur mu ñibbi. moom buy ñibbi du xamee yoon bi day fàtte daalam ci biir stade ba le 3 yaakatul. Audio.